nga ñiy liggéey ci bâtiment li ma leen di njëkk a digal mag ñi dañ ko daan liggéey muy ina arte naakal kaw sekkale gënu ko caa wér ina arte naakal kaw salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aly Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah seen di am mbégte di leen dalal saa su ne si suñu émission wax si xam-xam di leen wax rek bu leen fàtte bës cloche bi pour di jot notification yi saa su nekk. di leen wax ne adresse moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk ca Golf Sud numéro téléphone nekk ni muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 sëñ bi kii dafay laaj ne dafay liggéey si bâtiment mu bëggoon rek loo xam ne nii soo di nga ko ci dimbali ba daanu yi nga xam ne nii da faral maçon yi di ko daanu mu bañ koo dal. nga ñiy liggéey si bâtiment li ma leen di njëkk a digal mag ñi dañ ko daan liggéey muy ina arte naakal kaw sekkale gënu ko caa wér ina arte naakal kaw xam nga kaw sara la waaye da ngay yem kaw ina arte naakal kaw ba mu mat juróom-ñaari yoon nga wut yaxu golo sox ko ci sëñ bi loolu ku ko takk du daanu ci bâtiment mukk bu daanu woon sax du dee sëñ bi loolu mooy gàllaaju bâtiment emprunté buy lang boo ko bindalee mu takk du daanu ci oto bi ba gaañ kuy dawal chauffeur buy dawal oto nga bindee ko mu takk ci baar bi oto boobu du dëpp mukk ci kaw tali bi rek du dëpp mukk te duñ ko mbëkk bam saara mooy ina tey naakal kaw kon na ko ñëpp jël te bàyyi ko xel bu baax a baax sekkari gënu koo baax ci wàllum oto wala ci wàllum kuy liggéey ci bâtiment bañ daanu fa te dara gënu koo gën a baax ci nit koo xam ne dafay bañ ay tarxiis ñuy liggéey ay marché poisson wala ñuy liggéey yoo xam ne dañuy yéeg ay escalier yoo xam ne tarxiis dalay yomb nga bind ina tey naakal kaw nga jël ko soxo ci yaxu golo takk sëñ bi loolu doo daanu mukk daanu nii ba àgg suuf mukk du nekk waaw wala ñoo xam ne wàcc escalier dalee ni ñaar ñetti ñu daanu ci escalier yooyu yàlla mën na la ci musal lool du la dal da ngay dégg rek waaw am na ñoo xam ni fu mu taxawee fu kawe dañuy ragal daan nañ ut loolu ñu takk ko duñ taxawati si fu kawe ba seen xel dem ci yooyu waaye daanaka yu ni mel mooy dañuy am ragal te bu ñu xoolee si suuf yooyu dinañ ci mucc kon loolee na ko nit ñi di jëfandikoo muy ina tey naakal kaw bi fépp képp kuy yéeg ci lu kawe boo àggee ba ci kaw bi nga baama ko juróom-ñaari yoon dangay àggal saar yi mu jeex nga sox ko ci yaxu golo gis nga loolu nga takk ko doo yéeg fenn di daanu te boo daanu woon ni doo gaañu dégg nga kon loolu na ci nit ñi bàyyi xel bu baax a baax wala saw fa rabb ko fa tarde bu sunu borom dogalee nga tufli ko say tànk yéeg dem di nga yéeg di nga wàcc nga jàng ko rek nga tuf ko si sa suuf tànk nga yéeg fu kawe da nga yéeg da nga wàcc kon loolu na ci nit ñi bàyyi xel bu baax a baax yooyu secret yu gàtt la waaye mag ñi dañ koo fonk lool ndax ñii di daan si bâtiment di gis nañu dafa bëri lool dafa bëri xam nga ci seen liggéey la te ndeysaan léeg-léeg nit di liggéey sax mu doon sax bâtiment boo xam ne bâtiment bu dagal dara ab lu ko fa robbu mu daanu dégg nga te di leen wax ni nañuy aaru léeg-léeg sa noonu di la pexeel bàyyi ba nga yéeg mu si yebal dara mu fexeel la fa nga daanu ñu ne par accident wu talaaw fay loo ci man dégg nga kon yooyu yëpp kon boo yéeg si kaw wala yooyu yëpp bu la fa nekkee dafa fay sonal mu sol basmala man léeg-léeg bu ma gisee nit ñi bàyyi fi basmala jëm ci leneen daf may jaaxal bu nekkee da nga yéeg fu sori mu sol basmala dégg nga
jàng basmala lu mu gàtt gan nga jàng ko 21 tufli ko raay ko sa xar kanam di nga dem fu looy dem loo tiit da nga dem ci jàmm di nga ñëw ci jàmm te basmala moom képp koo xam da ngaa taal sawto nga toog ci photo bi jàng ko 21 di nga daw ci jàmm di nga dikkaat ci jàmm te bu la yàlla suturaale sax ay jàpp yu bari police dina la yàlla dina la ci musal kon loolu na ko nit ñi jëfandikoo dégg nga te bañ di xeeb gars yi moom faw nga joxe léegi ku dem ba saar nangam wala aaye nangam wala ku nangam ba mu metti ñu neen waaw looloo wér fekk yooyu da lay sonal mën nga jël lu yomb te doo sonn waaw dégg nga te ñoom su aaye metti wu gudd sorewul rek dañoo bëgg lu metti maa ngi koy wax suñu yomb yi bëgguñu ko déggoo li maa ngi koy jox suñu benn gone benn tur pour wàllum ubbeeku ma ne ko moom ngay wér de ñaari araf la tur bi ñaari araf la dama ko tudd nag ci kaw xalaatuma ko sax ñaari araf ma ne ko léegi da nga koy weetle léegi boo koy weetle ba noppi nga ñaan say soxla mu ne ma lii gàtt na de ma ne ko moom ngay weetle soo paree nga ñaan say soxla waaw waaye dañ ñoom gëmuñ lu kii non nu metti rek nu gudd rek na gudd na la sonal na nga nekk foofu di dafa am tur yoo xam ne mag ñi tey da ngay dégg mag ñi jekk saa ne la bitas yow na doo xam fekk yooyu ay tur yu yéeme la te day gàtt lii maye dëgg du bari lool du metti lool sax waaw léeg-léeg nag mu laaj lu metti ndax nit ka la mu bëgg moo rëy bëgg na taraje bëgg na wërsëg bëgg na yëkkateeku bëgg na wilaaya bëgg na lépp ñëw bookee nag ku bëgg lépp moom faaw nga def lépp waaw doo yem ci bayra kase da ngay ut bayra utuk ubbeeku utuk kaaraange yooyu yëpp da nga koy wut teg waaw su ko defee yooyu nga koy jëfandikoo niñ la ko waxee kon nit ñi di góorgóorlu bu baax a baax te di sangatu dégg nga nañuy sangatu ndax ndaw du bàyyi boppam surtout ngay liggéey bu danse la da ngay fexe di sangatu di góorgóorlu ko ubbeeku moom gars yi ñu koy laaj liggéey sànceeg yooyu ubbeeku bi moom gars yi ñu koy commencé di ko laajte si kii di wax nu ñuy def ba am ci ubbeeku moom daanaka man moom li may wax saa su ne Abdourahman Ibn Awf bi ku mu doon sa wërsëg doo ko am ni léeg-léeg nit bëgg ko dem ba dajale xaalis yi am ndogal lu ko ci dal fekk dafa doonagul wërsëgam dégg nga waaw loolee day am léeg-léeg it nit gàllaaj du ci sonn sax am ko léeg-léeg nit ki gàllaaj gi faaw mu sonn ci mën cee jot man mi amoon naa ci benn góor boo ñëwaan mu war laa jàggal dara moo tax yooyu daanaka poos bi demeewul noonu waaw bu ma waraan jàngal dara damay sonal demal nga daggal ma leen nangam wala jox la dara ne la wutal ma bërëb sàngam nga suulal ma ko fa ñëw nga dem suuli ji ñëwaat léegi yooyu coono yooyu mu lay teg du woon pour dara de ngir lim lay jox am barke la waaw waaye doonul dafa am plaisir rek teg la ko ñoo ko moom si looloo doonoon sababam ngir nga sonn ci mu mën laa jox te lim lay jox mën a barke nga xam njëriñ bi jeex na ñoom xam nañ lu tax léegi nag yooyu yëpp bu gisaan mag ñi di ko tegaate dafa fekk dañoo am lu ñu xam ba noppi waaw kon nag yooyu na ci nit ñi di góorgóorlu bu baax a baax dégg nga kon yooyu day faj aajo bu baax a baax kon ku nekk bu ci mënee góorgóorlu mu gën ñu wax maçon yi tamit nañu jël seeni précaution si yéeg ci kaw jeex na takk seeni casque ak seeni dàll boo gën a sécurité duñ ci lijjanti yooyu yëpp fii moom Sénégal moom yu bari da ngay gis sax kuy dawal oto bi doon particulier du takk ceinture wala yow nit ki dugg sa taxi nga ne ko ceinture bi nga kii noonu baaxul yooyu dansé ndeysaan sama oto bi dafa nekkoon ci tôlier bi may dem di ko jëli ma dugg ci taxi bi ñu ngi war a jël VDN bi mooy bañ ba ma ab dof di arrière bu mbëkk ma laa ko tudde waaye foofu ndeysaan yërmande daw fa ma baal ko ndax amul pees ba noppi bàkki Sëñ Saaliw loolu ma ne ko waa demal te gars yi loolu nañ koy bàyyi nañuy am ay pièces ki li nga mbëkk nii mu bëgg laa téye ne la kostaar du dafa soxor yow topp la assurance la topp waaw mais dañ fay nekk di kii sama pièces yi nangam yooyu day indi beneen mbir amal pièces yu mat rek dana la gën a noppal da nga noppal ko mbëkk loolu àq la mën nga jéggal waaye lor nga ko waaw ndax presque 180 000 loolu xajoon na feneen waaye xajoon na feneen dégg da ngay dem tôlier boo paree da nga pentiraat sa oto ndax doo ko bàyyi noonu muy xomaat waaw kon loolu na ci nit ñi di góorgóorlu bu baax di respecté lépp dégg nga di respecté yoon yi di respecté liggéey dana tax mu baax insha allah yàlla yàlla baax di leen jaajëfal bu baax a baax doon na mbégte doon dalal Serigne Aliou Niang si suñu émission wax ci xam-xam adresse bi nekk cité Aliou Sow ba xam bi nekk moo nekk fële ca
Golf Sud boo ñëw ba si jumaa ji rek mën nga ñëw woo ci ñaari numéro yi muy 78 287 25 44 benn bi di 77 853 67 95 di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax si xam-xam.